kenn ku ci nekk ñu ngi lay nuyu sa tur ak sa sant te di leen balaax te di leen balaax bala maa yëkkati kàddu yi damay fab kàddu gi rek daan ko jox si Cheikh Mbacke Dia mu yëkkati xasida tuuti loolu mënut a ñàkk dafa loolu mën a wax ak bismillah ah ndeysaan maa ngi ñaan pour suñu Muntaxa yàlla fi yàgg bu déwénee yàlla ñu leen di laaj ku ma wax te kaw ak bu déwénee yàlla ñu leen di laaj bijaay masaba bijaay masaba bijaay masaba bijaay masaba salaam salaam nasba يكي أصابا كما يسير كما يلي أصابا حمدة لله مع كتابي ورسول الله سبحانه جايبة الملائم سبحانه جايبة الملائم سبحانه جايبة الملائم جايبة الملائم yàlla daa dogal maanaam bis bi dafa xat te waxtu wi dem te kilifa yaa ngi toog Sëriñ Xaadim ñu ngi lay ziar bu baax géej gi lay ñaanal yàlla nga eggal yàlla nga mucc ci barke Borom Tuuba yow yàlla daa dogal xasida ñëpp dañ la ciy bëggee ku bëgg lu baax da la ciy bëggee ngay am murit di ab taalibe di jàmbaari Sëriñ Mbàkke Soxna Lo ñoo ngi ñaan nag ci barke Sëriñ Mbàkke suñu borom yokk la guddal sa fan wéri say cër yàlla nga eggal yàlla bu gën seddal dara ci sa ginnaaw barke Borom Tuuba yow moom murit yi ñoo la bëgg loolu la yàlla dogal te Olof Njaay naan nangul li yàlla dogal boo nangoo li yàlla dogal doo sonn soxol di jeex nangul li yàlla dogal da nga sonn soxol di jeex kon nag mbooloo mi ñu ma ñu tuuti rek ñoo may kàddu yu gàtt yoo xam dañ koy sànni ci kii taxaw di Serigne Abdoulaye jëmm ji taxaw day jàmbaar lool di am murit di taalibam Cheikhul Khadim yaakaar Cheikh Abdoulaye Cheikh Abdoulaye nag bëgg ko bëgg sa bopp la foo dem ñu bëgg la bay la am na yar lool ami teggin bis bii mu yàgg koo waajal ànd ak ay nawleem te ko xool baas bi ñi fi àndal ñëpp ñoom personnalité leen ni nag danañ ko tuddee bis muy def comme dajal daan ne commencé dara am na bis sangam na nga ñëw gunge ma baas ba bëri sorof sorof lool waaye ñaar fukki oto yu tegal moo def kooba mu jiital benn nekk ca nekk des yëpp topp ci ginnaaw man ba may gëstoo xool si ñaan daase yi sama xol dafa set ban jugee nag ci sa bis bi yow Tamsir ñu taxaw ci station bi muy laabas oto moom mii mu daal ne bis bi nga xam si nii benn lañ moo des muy bisul ma mooy cam bi muy bis bu may bàyyi bi ma jox yëpp maa koy waajee laa lu ne nag dina ànd ak samay nawle dina ànd ak samay xarit dina ànd ak samay soppe dina ànd ak seen di jàmm te saa su ma duggee jëlat waaye jant la nga xam ne madame la am nay jàmbari Sëriñ Bilane Mbacke ñëw naa
kon nag dina wax la bay bu fekkoon da doon diir jàmm nga waaye nag yàlla dogal boo amee ñaanu waajur muy bàyyi am nga fetal boo amee ñaanu bàyyi am ngay bal boo amee ñaanu sëriñ nga boo ji bii rek ngay dégg leen waañ te dangay jàmbaar lool maa ngi ñaan ci barkab Cheikh Abdoulaye sa jàmbaar ja yàlla bu kenn seet la dara rek sa ginnaaw kan mooy sa sëriñ Xaadim sëriñ Xaadim Mbàkke Cheikh Abdoulaye Mbàkke maa borom Tuuba góor gi jaral kuttu nekk daw nekk sarsara li nga bëri julli ci géej gi kàmbal ci buus yi yow nii nga mel sëriñ Xaadim la moo njëkk a jébbalu ci moom loolu nag yombul ki nga njëkk a jébbalu jig nga ko lool maa ngi mu jig la ndax xaar bu ne lay dawal oto di ñëw sa kër muy jébbalu ci moom sëriñ Xaadim amul oto kon nag yàlla dogal nga ànd ak moom ànd bi dem dox di dox di dox ba tey jii moom tubaarkàlla ndax moom day sëgal suñ tubaab lépp la yam waaye yow mii tubaarkàlla kàddu yi du mën a bëri waaye nag sëriñ Mamoor Thiam Mamoor da nga dëkk ci gox bi di ab jànkatub xasida di jàmbaar lool bis bi yàlla dogal nga jox ko jàmbaar ji bàyyi laan may ma duggoo tuuti ndax nag nee na boo lu ko gënal moom moo lee bâche yi sonorisation yi moom moo koy takkulu fii xéewal yëg lépp moo koy def waaye dañoo waxtaan mu ne ma ruus naa sama amono buñ demee ba ma fatu ñu dajji ko barke alxuraanul karim mu ne bett na ma barke alxuraanul karim mu doxe ci yéene lool doxe ci furna doxe ci fayde doxe ci ngor doxe ci gëm tan nag loolu nag ak bis bu na kudde dañ koy doxee jom waaye ñu tudde nag bis nga wutoo 10 000 daj ko ci naan gars yi dañuy liggéey ko loolu du waxi nit maa ngi ñaan cam yàlla nga eggal yàlla ko yàgg a woote yàlla bu kenn seen dara gis ak ginnaaw yow defal ko bu yàgg matal nga bu yàgg ndax ba li nga xam wax loolu da ngay gën a jàng ko xasida mais suñu tubaab pare ci yow kon nag addi jàng yi da cee teg ni waaw màggat da cee teg ni waaw dafa am kàddu gu mu bëgg a yëkkatil boppam ndax bi mu ñëw dafa ànd ak ay góor maa ne ko Abdoulaye kooku kan ak kan la ayca waa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh ñoo ngi jégalu bu baax di siyaare bu baax lii bis bi dafa rëy ci man ba nga xam ne mënuma bañ a ñàkk yëkkati ay kàddu waaye li may njëkk a wax mooy Serigne Mamoor Thiam mii dafa am lu mu boole man ak moom ndax lu mu boole leer na abukatam yi ñoom sëñ Thierno sëñ Baye Mor bi sëñ Mamoor ni leen Abdoulaye laa tudde bis bi ñoom la gën a neex ci moom mii sax barke Seexul Xadiim lu rafet lu nga ko ciy dox di ko ci wax sëñ Mamoor ba ñu ànd dafa métti lool barke alxuraan su booba ñi ma ñeme man bëriwul bëri na ñoo xam ne bu ma musaani jub seen jataay toog képp dañ naan xam ne li ngeen di wax di ma dawee nu ne mu xëcc ma taf ma ci boppam boole ma ci boppam lu muy def boole ma ci boppam barke Xaadimu Rasuul kon man suñ doxee dox ba mu agsi fii mu jël lii def ma ci dara Serigne Touba Seer la lu aajowoo ci bis bii moom xam na ci dara moom ñi xam na kon li ma koy ñaanal mooy sëñ Mamoor lépp lu ñu dugg ba ci lu mu mënti dugg rek dana ne ma ab laat nangam ak nangam ñu waxtaan ci man ak moom sama mag bu ko neexoon daan ma du ma moromam oto sax bu koy jënd dana ne man nangam ak nangam lii de laa bëgg bii laa jënd wala bu jëndee oto ba ñi diggante ci dana dawal oto ba sama buntu kër ñëw lu ma xewlu lu ne dëgg na ñuy tëj ñeen kon maa ngi lay sant bu baax sa di la gërëm sa gën a ñaanal ci barke Sëñ Tuubaa yàlla yëkkati la ci daraja Seexul Xadiim ndax ñun suñu ànd bii dañ ko war a fonkaat dañ ko war a téye dañoo war a bokk ndey bokk baay diggante forage Jannatul Mahwa benn rek la war a doon mooy diggante Serigne Mountakha Gueye mi ngi nii toog moom it di suñu mag di suñu xarit nga xam ne barki di moo njaay la doon def bés di fa moom it mu tiré la ma ca nooy nga xam ne moo leen ko fa ñëw lam doon def lépp dawal ma ab laab lu ci sa xalaat moom day sol daay ma ne ko lii bu ko sol sax mu saase day wax ma ne ko Mountakha boo waxee nii defal nii wóor na Seexul Xadiim sama moom ak fu ko neexoon loolu la ko ci fekk
bis bi da cee jël da cee def vidéo ci suñu Mamour defaat ci vidéo ngir sama jëmm wooteel ma ngir sama jëmm san nag dañ ne góor góor gudd na waaye loo ci laal borom yëpp kon Serigne Mountakha maa ngi lay sant ak ñi nga àndal ñëpp kuréel bi ñëpp nga àndal ñëpp di saa soxna Alima ñëw soxna Maam Jaara Fall Couture ak soxna Fatou Mbaye soxna Beye Fatou soxna Jaara soxna Ndey ak soxna Xadi ñoom ñëpp bu ñu limee rek dañuy jëm bu ci limee loolu mel na ni limaa leen ñëpp ndax yow ku ci ne taxaw nga ci ni nga ci war a taxawee def ci sa alal soxna ngëm yàlla moom it ñu ngi digal ba Kaffrine dagg yi te ñëpp ñëw ngir sama lim gi kon maa ngi koy ñaanal suñu borom dafa leen taw waaye damay taxaw ci kenn Alaaji Serigne Gueye PTP barke Xaadimu Rasuul Serigne Touba laa la ko ginal lépp lu ma nekk Serigne mi ngi ci lépp lu ma bëgg lu ne Serigne damay wut sax Serigne xam ko da koy def sama oto day am jafe-jafe ma toog man oto bi nangam ak nangam dama ko wax de day jékki-jékki rek yabal nit mu dawal moto ba foofu laa yëkkati ni ma Serigne ñoo ne day fa léegi bi ma toogee mboolem lu fi teraanga Serigne day lamp poosam ni ma demal kon Serigne ñoo ngi lay ñaanal bu baax a baax si jamono dafa toll foo xam ne daro waaw maa doon suñu gaar gi def adduna lu fay teraanga kon bu mu wàccee oto bi li mu ko wàccee ñëpp yéewu samay bokk yëpp ku ne xam na ni moom nii amul jot fii nii boo demoon Jannatul Mahwa en face pencum Cheikh Béthio fii nii santé ba ma lay dox barke Xaadimu Rasuul waaye dañu ma Abdoulaye da nga maa jaay lu ne ku ne xam na ni kilifa la kon ba dagg yi ñëw ngir sama jëmm gi rek man mënu ma koo fay waaye nag mooy liggéey bu wér ab liggéey bi ñu bëri ñoo ngi naan Serigne Gueye PTP waaye xamuñu kan lan mooy Serigne ak dayo bi Serigne yor ak li Serigne di def lu mat a bàyyi xel la Serigne boo yoroon sa liggéey indi ko fii di ko jox da lay teg ci programme liggéey bi bu amul plan du ko liggéey bagage yi ñëw bagage yi qualité lay doon loolu nag lu mat a bàyyi xel ndax Touba dafa toll foo xam ni Sénégal sax laay wax léeg-léeg nga jël am maçon di ko liggéey loo dara liggéey ba dem ba mu yàgg mu xëy wàcc loolu nag da gërëm sëñ Aliou Diouf Lambaye bi fi ñëw sëñ Aliou Diouf Lambaye bi fi ñëw sëñ Ablaye Diouf ay baayam sëñ Ablaye Diouf mooy baayam sëñ Thierno Diouf Lambaye sëñ Thierno Diouf Lambaye sëñ Aliou Diouf Lambaye sëñ Aliou Diouf Lambaye muy diggam ak sëñ Khadim Gueye diggam ak sëñ Khadim Gueye ñëpp xam ko waaye ak diggam ak sëñ Mamour Thiam waaye diggam ak sëñ Mamour Thiam tax mu dagg yitteem yëpp tax mu dagg yitteem yëpp ñëw daa bëgg sëñ Khadim nii ñu bokk gi ba mu tuddee ko doom kon ku bëgg jànkat yaa ngi nii muy sëñ Bassirou Diouf muy xalifa sëñ Ablaye Diouf kon jërëjëf kon nag ñu ngi sant ñëpp ñu ngi gërëm ñëpp lii yàlla daa dogal mu toll ñàkk ndax kàddu la yoo xam si dañ koy yàgg a waajal suñu xol sedd na tamit moom nii lu waay wax ci moom dafa doy di Serigne Gueye ma bi yàlla dogalee mu egg si ma gis jiwél yi sama mbokk yëpp topp ko nit bu amee njariñ fu mu nekk nit ñi dañ koy wax lu baax nit kenn du ko lekk nit kenn du ko naan nit njariñ lañ koy doyee kon nag ñu ngi lay sant baax di la gërëm si mu tax a gee mii li mu ko defal jàng ko xas yëpp mu ko defal sonorisation buy jar 3 millions nga yëkkati ko jox ko ci jàng xasida buy jàngi di ko yóbbu kon ñëpp nga ko defal ñu ngi sant ñëpp ñu ngi gërëm ñëpp mboolem kuréel bi ñi topp ci si ginnaaw Mamor ñu ngi leen di sant man sama yaakaar ngeen tey fi laa yendu kii la ngay sama lépp suñ tubaab boole ñu ngi ñaanal ñëpp gudd fan wér mucc ak eggale soxna yu baax yi seen sanc yi tubaarkàlla Mame Bousso ndeysaan sama xol sedd na ci yéen de aw ma seen fay soxna Alima barke sëñ Tuubaa Mbàkke da nga lim ndax lépp man na kon ñu ngi sant ñëpp soxna Fa takku fàtte na la fan da ngay tolleeku soxna ya dafa wax ne yéen a bokk benn place bu ngeen daa jànge ñëw place Modou Diop fàttewu ci dara boo waa léegi fee mu nekk dafa jaamu yàlla da ngay taal soo oto dem ba ca place am ba loo xam ci lu baax di ko ko wax te moom ñii dafa bokk ci jigéen ñi am jom teel a xëy bu tuddee wàcc kon bu jëlee bis bu toll nii nga bokk ci jigéen ñi nga xam ni dañ leen ko dara jaale loolee sa jukko la. loolu bis bii na nga xam ni xoolaat la ba jël la jox la ci ab kër jël la ci yow jukko ju baax ak kóllëre ba mu doon dabu ji xam ni nag daga moo koy def waaye jaxasoo jikko moo koy def soxna Ayda nee na ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm nee na daal li gën a gàtt mooy daa guddi
bu ñun ñëpp doon woon ñu jël li ñu yor jox la ko ndax militoo nga ko kon sëñ Mamour Thiam ca kaw ca kanam ay la dim la jox ko enveloppe bi konam sedd na yal na yàlla defal jàmm bis yi nga xam loolu ci bëgg yal na ko yàlla defal ay lay nee na ñi nga sant moo leen ñi mu àndal ndax guddi la boobaa léegi te soññewu leen waaye yal na leen Sëriñ Tuubaa fay ci barke Cheikh Abdoul Karim Mbacké borom Makarimal Akhlaq soxna Maam Jaara Njaay waaw kontaan naa xaaral ci biir jox waaw soxna Maam Jaara Njaay jërëjëf sama jarbaat ana Maam Jaara bala ma laa jox kàddu gi ñu continuer sëñ Mamoor sa soppe yi dañ laa bëgg danaa toog fii dégg ñuy wax soxna Moodu ay ko bisu jàngoon man soxna Moodu bàyyi sax koy dugal kon bàyyi sax ñu yéegal nga def ko sàngu leen ñaari bi ayo jërëjëf Cheikh Samba sëñ Ba ñu koy taxaw tegal lu maa sëñ Ba sëñ Mamour su ma yëngu nee xolam daal set ci yaram ak teggin nee ci sa yar ak say teggin ak respect bi mu jox ak cër ak respect bi nga joxe cër bi ak xasida Sëriñ Bamba yi ak xasida Sëriñ Bamba yi la def bu ko neexoon bu diri dara nee bu la neexoon nga diri dara ji rek wala ngay nekk ci oto laay wàcc wala nga ci oto laay wàcc doo jox benn cër waaye dafa am yaram ak waaye sëñ Mamour soxna yéen ñu ngi am yaram teggin sama mag gi mu jox cër nee magam ju baax ñi nga bëgg jox ko cër bis bi nga xam ne da koo def ni comme yaayam nee nga xam ne da koo def ni comme yaay sama yi moo tax ma defal jëf ji nee moo tax moom itam mu defal jëf ñii tabarkalla jox la ko yàlla nañ fi yàgg nee yàlla nañ fi yàgg yàlla nañ leen waxtu la xam ala ci sant kàddu gàngoo bismillah kon bu ko defee ñu jox sëñ Mamour mu delloo leen kàddu cant su ko defee maam Thierno dara di wéyee ndax mi ngi guddi waaw sëñ Xaadim sëñ Mamour dafa wax ne mi ngi jégaluwaat di la ko jégaluwaat bu baax waaw sëñ Mamour waaw kon Thierno dama lay daal di joxaat